أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خالق السماوات والأرض، وجاعل الظلمات والنور، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد خاتم الأنبياء والرسل أجمعين، بشر وأنذر ووعد وأوعد، أنقذ الله به البشر من الضلالة، وهدى الناس إلى صراط المستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور، وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki ñi ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu haq ci di leen bal ginaaw ba ñu jittale suñu tiant ak nango ci borom bi subhanahu wa ta'ala di ko sant ci xewal yu mag yu sel yi mi defal di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ak di ñaanal suñu kilifa diine yépp ñaanal leen yalla sam leen te watu leen waxtaan wi nga xamne nak mom lañ ñew ngir waxtaan ko ak yeen moy lu jëm ci ki nga xamne motax yalla binduñu motax yalla indiñu ci kaw suuf waye yalla mom la gënal ci mbolem ay jaamam mu tann ko jox ko téré bi gën ci téré yi waye yonne ko ci xéet yu gën ci xéet yi ba nopi def ko mu nek ki nga xamne mo tej mbolem yonente yep koku moy sayyiduna wa habibina muhammad wa sallallahu alayhi wa sallam mom lañ am yene tay ngir ñu waxtaan ci mom ngir barkelo ko ci wéram yu tedd bu mag bu sel wi ñu nek ti moy wéru rabiul awwal ñi waj gam gi ñi fasiyene ci jangat ana kan moy yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamne yalla tag nako ci ay ci alquran ay ay yu bare bare mom lañ ñew fasiyene ko jang tay xamna le nak yonente bi mom comme que ay ngeneelam ak ay darajaam dafa reey lol mom meneesu ko waxtane ci am at sax rawati na ci wer rawati na ci ben fan waye ñew barkelu ci rek ndax yonente bi mom leppom ay ngeneel la te lim laq ci ay daraja ak ngeneel nit lot na ci mo nit lotol na nit mu wax ko motax serigne touba nan ko haza nabiyullah ma la ya'lamu illa allazi lawhu lahu wa qalamu neena yunus sallam laqna ay daraja ak ngeneel yo xamne kuduti yalla xamuko wayna darajatul mukhtari faqat sayr ghabat 'anil albabi faqat al'ibar neena daraja yunus sallam kawena lol lo xamne ay netti lay don batay faduna ci kep ko xamne am nam tel ngir mu pek li nga xamne mom la yonentou bi sallallahu alayhi wasallam laq ci ay ngeneel doyna ci ay ngeneel ñu ne yalla tuddu nako ci alquran moy indi ci ay ay yu bari di wax ci mom yonentou sallam nga xane magal gum ko magal motaxit aw turam ñent yon lako indi ci alquran moy turu muhammad yi ci les yep da koy dakantele ya rasulullah wala ya nabi allah bu ñewé ci ki bi ci biir waxtaan dina gëna leer yonentou bi comme nima ko waxe rek ay ngeneelam yu bare bare ñew na ci alquran motax serigne bi touba diko wane laqad jaa fil qur'ani ma dallana ala taqaddumika al mu'ti al ataa al mukammil moy alquran dal indil nañu luy tektele ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam manam mo kawe kep ku bokut ak mom xamne yonent sallallahu alayhi wa sallam dal ay ngeneelam dal wax di yalla kawe na lol waye nak ngeneel yoyu ko yalla defal nak avant mu koy yoni la won ma avant muy ñew ci jamono la won jek ñuy bind suñu mam adama comme ni nga xamé né non la ko yalla waxé non la ko sëriñ waxé rek né ko la antal ladhi u'tita qidman nubuwatan wa adamu bayna al-ma'i wa at-tin yanjali ba koy yalla di jox nubuwa ak ngeneel yum ko defal boba adama bobu ken bind ko légi nak fasiyene ñëwé indi nak yenn ci ay aya yo xamné borom bi subhanahu wa ta'ala da ko ci wax ci ay ngeenelam waye buñ parét danañ léral sahaba yëm dundulon ak nan lañ gëmé won ni sallam ak nan lañ ko topé won ak nan lañ ko bëggé won
li ñi ci waxtu yu may waxit lenn ci jëk yoon tu sallam kon borom subhanahu wa ta'ala waxna ko ci alquran ne ko wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima neena ko yalla wacce na ci yow alquran ak sunna waye xamal la lo xamne xamoko won yalla dal defal na la ay ngeenel yu reey manam ngeenelu yalla ci yow dal reyna lol ta magna lol kon da ngay gis ne kon borom bi mom moko ñeeka wax ne ko lim ko defal ci ay ngeenel reyna waye borom subhanahu wa ta'ala neenañu yeen julit ñi yalla defal na len xewal lol ngir yabalal na len ab yorente bo xamne dafa bok ci yeen ba nopi di len jangal alquran waye di len zelal ak di len xamal alquran moy sédel len ci ay bakkar waye xamal len alquran ak sunna ak jaaji ndax yeen da ngeena nekkun ci ak reer kon yalla defal na len xewal ta borom subhanahu wa ta'ala neena laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin motax ci ngeenel yoyu borom bi subhanahu wa ta'ala neena ko yeen julit ni yeen yonente bi mo geuna yay ci sen bop moy yeen su ngeen soxla yonente bi soxla bayi len seeni soxla te yeen ngeen dem te ngeen dem ci soxla yunus sallallahu alayhi wasallam waye bu bakkan taxawé yeen joxe len seeni bakkan wolif bakkan yunus sallallahu alayhi wasallam yalla neena annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim ken ku nek ci ñun yonente bi moko upp sañ sañ ci bopam waye bokk na ci ngeneel yoyu ak it xewal yiko yalla def yalla nga gis ci alquran bu rewo yonente yi yu bari danaka day jaar ci sen tour melne ki ya adam ya nuh ya ibrahim ya musa ya isa ya zakaria ya yahya waye bu ñewé ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yumko ya ayyuhar rasul ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudaththir batay nga gis ne borom subhanahu wa ta'ala tag na yonente yi ci alquran yim indi kenn ku nek mo am lum la tagge budé ibrahima yalla néna inna ibrahima la halimun awahun munib yalla néna ibrahima dé tag nako ci ak lewet waye budé isma'ila muné innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya néna isma'il dé mom ku masan di deugal ak digela moy lum digé dé nako def waye nekkon ab yonenté bo xamné yalla ko yoni won yalla bamuy tag musa da né innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya neena musa de nekkon na ko sel waye nekkon na aw ndaw wo xamne yalla ko yond won bami tag ayuba mune inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab mune ayuba de mom nekkon na ab muñ kat dan ne tant yalla sant ab jamam lol bi nga xamne moy ayuba waye nga gis ne bi mu ñewé ci sunu sang muhammad sallallahu alaihi wasallam bim koy tag munako wa innaka la ala khuluqin azim yow de ya gëna kawi ñepp ay jikko ndax ñom kenn ku nek fam bax yam ci ñom yow fofu nga tambalé jëm kaw kon li mu nek ngeneel yu reey yo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala defal nako ko motax da ngay gis serign mi demami diko tag nan ko lakas sabq wa taqdim ya khair sayyidin ladal wahid al qahari rabbil wara jalla nenako yow yonente bi yow ya jitu ñep ci yalla ñep lakal ilm wal a'mal wal khair kulluhu alayka salatu llahi ya man ala asla nako yow dal yaay borom xam xam yow yaay borom jëf yu baxi waye nako yiw yep dal nañ ko dajale ci yow yow mi nga xamne da nga kawé askan nako lakal fadl ya mukhtar ya sayyid al wara alayka salamu llahi ya man mahazullah kon nga gis ne li ay tag la yo xamne wax nako ci yunus sallam waye te bok na ci yalla defal gim defal yunus sallam xewal moy yalla neena yoni gim yoni yonente bi sallallahu alaihi wasallam xewal la ñeel ñu ñun julli ñepp waye nga gis ne yalla bu ran yabal yonente yi dañu ci bari da la len yoni ci seeni xet waye yalla bimu yoni yunus sallam moy ci nit ñepp la ko yoni kon yalla neena da ko yoni ci yeen mu ngir mu nek ak yermane ñel len motax borom bi subhanahu wa ta'ala nan ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin moy yoni wuñ la lu rut nga nek yermane ñel xedi
motax yunus sallallahu alayhi wasallam ko amone yermande la ko amone ñewante la lol ci xed wi motax borom subhanahu mangi tagge ci benen ay an ko fabi ma rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan fadu min hawlik ne ko yalla yermande ak xewalam gum la defal gu feñ ci yow motax nga noy ñel sahaba yi motax ñom ñep bëgg la motax it señ bi nan ko ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farahtuna waljudu musdid diyami neena yonent bi dal moy suñu yermande te moy ki ñi sante tay moy suñu xewal moy suñu mbekté waye borom subhanahu wa ta'ala ko mi lim ko wax ne yonent yi yalla daf la leen yonni ci seeni nit waye mom bimu ñewé yalla ko yonni ci nit ñepp ndax so xolé kum yalla bi mi juñu ci isa mun wa rasulan ila bani isra'il yonni nan am ndaw wax ci bani isra'il la waye bamuy yonni ci bobu de ci hud yont yalla hud mun wa ila adin akhahum huda bu fekke ne nak ci yunus sallallahu alayhi wasallam nak muneko ma arsalnaka illa kafatan linnas bashira wa nadira xamne yalla dako yebal ci mbollem yonente yep kon li da ngay gis de ay ngeneel yo xamne yu mag la yo xamne yalla manam moko defal mom yunus sallallahu alayhi wasallam waye bokku na ci ngeneel yoyu nga xamne yalla tuduna ko ci alquran yalla neeku rafa'na lak dhikrak yalla neeku ñun de dañoo yëkëti sa tour nga xamne yonenti bi kep ku man di doon ci aduna yonenti be la gëna siiw sallallahu alayhi wa sallam moy liñ koy tuddu ci bis amul kenn kuñ koy tuddu ndax yalla yëkëti gum ko yëkëti moy tax kuy noddu ku nek da nga tuddu turu yunus sallam waye kuy liqamit wala ngay taya yep da nga tuddu yunus sallam kon gis nga yalla fofu defal nako ay ngeneel defal nako ay xewal bok na ci lolu yalla dafa jëlon kolere ci yonente yi ne len ndax manam bu len ndax ndaw li nga xamne dana ko yoni ndax bu len fi fekkon da ngeen ko gem wala tay da ngeen ko dimbali ñom ñepp daal di saxal lool yalla dafa jël kolere ci yonente yi ne len fi ne len dana yebal ak ndaw bo xamne ndax kenn ci yeen kenn ku nekk ci man na ma sédel ne soko fekkon dana ko gëm ñom ñepp nana ko waaw suñu fekkon nañ ko gëm ci dañ ko dimbalé moy borom subhanahu wa ta'ala nan wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurannahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin batayit bokku ne ci xewal yi ko yalla defal ke ngeneel yoya moy yalla dago tag ci tag nako ci xel danne ma dalla sahibukum wa ma ghawa ba nabi tag ko ci o laminam ne wama yantiqu anil hawa yonent bi du wax mukku banexam lepp lu mi wax rek ci yalla lay bayiko waye yalla ma tay tag nako ci gisam moy ci ay betam ne ma zaghal basaru wa ma tagha waye yalla tag ko ci abdanam dan ni alam nashrah laka sadrak ba ñew nak tag ko ci jikko yep ak wa innaka la ala khuluqin azim kon da ngay gis ne ki yalla ngeneel yim ko defal reyna lol motax serigne bi momit bam koy tag nan ko labista siyabal majd wal fadl wal ula wa fika min al akhlaq ma a'jaza al kulla ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow de ak mbax su fekkon ay ab yere la yow de yere bobu dang ko sol mu jot ci yow dal li epp la wa epp la bay direku waye yesu la ba nga xamne dafa gatt kon dal dafa yem ci yow kon dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam luy ak mbax rek dafa yem ci mom sallallahu alayhi wasallam ba tayit motaxit serigne bi mang koy wax ci alquran nan mang koy waxit nan ko laqad jaa fil qur'an nan ko laqad jaakum qad jaana madihan lakum min allahi zil arshil azim al mufaddil ne ko dal laqad jaakum ñew na ci lo xamne daf ñuy tektal ne lo xamne yalla daf la fay tag ak it ay ngeneel yu la fay yalla defal ndax yalla neena ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim ni yalla neena yabalal na len ab yonenti bo xamne dafa bok ci yeen ko xamne
dana am lu koy met lolou su fekke ne gis na len gis na kenn ci ak njabotam am dara lu koy nakari wala am len lu koy tees waye dani ku xerli ci yeen ci lepp lu len di jariñ waye ku xerli ci yeen moy ngir gindi len tek len ci yoonu l'islam waye ku xerli ci yeen ci lepp lu len di naral lor sax lolou jaral nako lolou dal ci kawam ba lolou jall te mu baña del aw xetam dani ra'uf rahim waye ku ñewante la waye ku yer am yermane lay ci aw xetam mom sallallahu alaihi wasallam ndax lolou feñ na ci bim demé taif moy di len wo biñ ko jaan biñ ko sanni ay xeer ba nga xamné deret yaangi touru malaaki fek ko fofu ne ko nak ñaanal sa borom neena lo wax mu def ko mu ko yow borom subhanahu wa ta'ala jéggal len ndax ñom dañu xamut jéggal len kon ngay gis né lolou ku yermanon ay ku yermon xeri la bokk na ci yermanem gogou moy gis nga bam ubbe fathu makkah bim ñewé ubbe makkah fek fa yefari wax leen ne leen indi fa mbolo mu bare yo xamni yefari mu ñu ko dekk bim leen waxé na leen lu ngeen yaakar na mom la leen def ñom ñep dal nako ñun de xam nañ ne yow nit ku baax nga doomi mbokk baax yonent bi ne leen dem leen jéggel nañ leen ta boba mënon na fayu kon da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy ku bari won yermane la waye bokk na ci ngirel yoy ma wax ne yalla defal nako ko moy yalla wax na ci alquran ne kep ko top yonent bi melne nge top nga yalla waye nenet motax mune may yuti'ir rasula faqad ata'a allah kep ko top yonent bi top nga yalla waye nena wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima ene kep ko xamne top nga yalla ak yonentem yow da nga texe go xamne texe gu ber la waye bokku na ci ngeneel yoy te gëna reey moy yalla mbolem jaamu yalla yi nga xamne def ñuko digal ben dong lañu digal ba pare dat kay and ak ñun diko defando te moy julli ci nabi sallam mbolem jaamu yalla yi ñu digal yep dañu digal ñun kess ñu def ko waye ben lañu digal bo xamne mom moko def mom ci bopam mo koy def and ci ñun ñukoy def te moy julli ci nabi sallam ndax mo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon yalla mom mo ñuy digal ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waye bokk na ci ngeene liko yalla defalon moy sahaba yi buñ masandi tok ci yunus sallam lelek nit ñi daan wax bay seen kaddu di xawa yekitiku yalla wacce len aye di wax ne len bu ngeen toge te yunus sallam tegg ni ngeen fa wara yallo tegg ni ngeen ko wara jox tegg ni nga xamne mom ngeen fa wara joxe moy talib gi ngeen wara andal dal ak ko yar ge tegg ni ci kanam yunus sallam bok na ci yar bobu mo ne len su len yekiti seen kaddu lu kawe kaddu yunus sallam waye bo len di waxit bu len beral seen kaddu wala ngeen koy wowe sax manam awturam nan ko ya muhammad wala ngeen koy dakantal ay denga waye bu ngeen koy wo de len ko woyé ya rasulullah wala ya nabiyallah yalla neena ci alquran ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashurun neena lol bu ngeen ko defé amana seen jëf man na yaqku te bo wadu ngeen ko xam kon yalla ku am manam ko am xemem te wala ku bëgg la ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam lol motax bokku na ci yoy yalla neena bu len wute yunus sallam kep ko wute yunus sallam dem top la ko neex neena lam top de du ko jari te danañ ko baye te bu ëllëgé danañ ko duggal sa wara jahannama kon upp wute yunus sallam upp na def yalla neena wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصله جهنم وساء المصير موتاخ ووتو يونس سلام ابنا ديف بو خوله غزوه الاحد خار غاني غني غني وون جولي ني ميغي سابوبو تي ريك تي ووتو ييغا خامني manam wote nañ ko ndigal yunus sallam ñam tegon ca dojwa joxol len fetti ne len bu len fi joge gis nga ba ñoñu bañ fa joge rek la len di dal ca la len dal kon yunus sallam wax ci mom ay ngeneelam wax deug yalla bari na lol ba nga xamne li yalla wax ci mom ay aya bari na lol ñu ñew len rek manam ci ay jikkom ak ay ngeneelam manam yunus sallam agit liko yalla defal li ci ay ngeneel ak xewal lepp
téwut ak nak nom ndaysan ko toroxlu la won monam mo uppon nit ñi manam toroxlu garat bi ko yalla defal lepp ko toroxlu la won ndax manam it to ko sori won la ak reey batay dakh na tere sahaba yi ne len suma de ñew bu len jugati di taxaw ngir dima magal ngir kom ni nga xamne no lañu def boori mo ñu sansam lu ko tere won ay sahabam waye yuntu sansam dal na seti ay miskin ak ñi nga xamne ay fuqara ulan ba nopi lol tayit kep ku ko mandi wo dana la wuy mo xam ab jam la mo xam ku ris la wala ku risu ku ko mandi wo soxla ko yunus sallam moy dana dag ay yitem ak lum non def moy dem wuy ji la nga xam yunus sallam neena bu masan di tok ci ay sahabam neena day melni kenn ci ñom nga xamne kenn du ko rañi lañu gi dess waye bokkon na ci jikom yoyam mom yunus sallam bu masan di ñew ci aw nit buy tok day xol fa mbolo ma fam yam mu tok fofa waye beggut di ñew di jigeet am mbolo lolu dawu ko def waye nak ndaysan ci xeruk sahaba yi ñom bu yunus sallallahu alayhi wasallam tok ci pegg wi nga xamne dañuy juk par kenn diko wër ba yunus bi mu ji nek ci digg bi nga xamne lolu ak beggam sahaba yi niñ ko bëgg won motax suñu yaay aisha radiyallahu anha daf ñuy netali ne yunus sallallahu alayhi wasallam de moy danna defar ay dalam bu dag mo masana dag mo koy defar bopam kazalika ay yereem bu masana xoteeku mo koy ñawal bopam ba tayit neena danna liggeeyal bopam comme ni nga xamne kenn ku nekk ci yeen non lay liggeeyale bopam danne dal leleg danna fajeere manam danna fajeere soble wala laaj wa tayit danna foot ay yereem waye danna ratal bopam ci ay xaram waye di liggeeyal bopam mom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam motax borom motax serigne touba bam koy tagne ko huwa akmalul wara khalkhan wa khulqa zahara wa mithlu qat lam yura wa lam yura fi shayami mom yonente bi dafa mat ci bind mat ci lepp nga xamne yonente sansam dal ku melni ki mom mo kawé nit ñi ci bind kawé nit ñi ci jikko kawé nit ñi ci abtar kawé nit ñi ci lepp mom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tasalim min nana nabiyyun rasulun خير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلن من يونتي صلى الله عليه وسلم موي نغن اب جام موي خريتو يالا دي سوبل يالا بيغا خامني كو مينيك موم دال كين موسو فيكو غيس نبيخ اديب ذو حياء معذب نذير لمن بالكفر والشرك يعلن نصيح بلا غش عليم معلم سخي بلا من كلام يلين خامني يونتي صلى الله عليه وسلم daf la lan labire ta buran labire dawul wax mukk lo xamne lulay naqri la wala lo xamne daf lay merlo mom yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ngeneel yo xamne yalla defalon nako motax yaronte bi nima ko wax rek manam kenn la won ci ay sahabam bu masana tok ci ay sahabam yi manam do ko xamé kenn amna ben sour ñu jox len aw ñu jox len am ben xar légi sahaba yi kenn ku nek di juk di am loy indi ñe ray xarma ñe daldi dem fesko mom nak ñe dem indi ndox mom yunus sallam mom mu dem di indi mat bi ko sahaba yi ne ko deet yow yunus sallam deet togal rek bayel ñu def lepp mu ne len deedet ndax bëgguma ragne ko ci yeen manam ma bëgg dal melni ki kenn ki yeen daldi dem manam daldi taxani daldi indi matuma kon da ngay gis de yonnate bi sallallahu alaihi wasallam kenn la won ci ay sahabam tayit ku rafetone jikko la tayit ku baxone la lol nga xamne yefeer yi nga xamne sax dañ ko lan lor moy ku ci masana febar daf la lan dem moy di la sété ji mom yonnate bi sallallahu alaihi wasallam kon da ngay gis ne li wax deug yalla ay ngeneel yu magala ak ay doy kay tax borom subhanahu wa ta'ala dane yonnate bi sallallahu alaihi wasallam de royu kay bu rafet la ci kep ko xamne da nga bëgg roy moy na roy yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yalla da ko matal ci lepp kon ñu ñew rek wax tuuti rek manam ci sahaba yi nga xamne ñom la doon dundoro moy naka lañ bëgge won sangaram wala lu jitt lolu sax ñu wax lenn ci ay cadeau yo xamne bokk na ci yonnate bi yim raan wax neena wax na ci melukan ab julit mune julit moy ko xamne manam julit dal moy ko xamne julit ni mucci nañ ci aw laminam waye mucci nañ ci ab loxom moy aw laminam du len ci xass du len ci lor waye aw loxom it du len ci def dara lo xamne lu baxul la
waye wax ne ne la yadkhulul jannata man la ya'munu jaruhu bawa'iquhu neena kep ko xamne say dekkando manam amuñu manam ku wuruñ la ci walu seenu ay manam yow do dug aljana waye da na wax ne la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu nafsihi kenn ci yeen ak ngeum yallam du manama mukk luddul ne lim beugal bopam mom la beugal ay mbokam waye da na wax it ne بولين ولا تباغدوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام نينا بولين دي مرانتي بولين دي إنيانانتي بولين دي ددوانتي واي نيغي نيك أي جامو يالا يو خامني دا نغي نيك أي مبوك لا دينا دغنو تي جوليت موي مري مبوكوم جوليتام لو كاوي نياتي فان واي بوك نا تي يمران واخ نينا المؤمن للمؤمن كالبنيان yasuddu ba'dahu ba'dan neena julit julit niñ wara mel dañu wara mel niki moy ab tabakh bo xamne ciment bi manam brique bi day tagu ci kawam brique bi tagu ci kawam ciment bi ñew boole len nga xamne lu ci yaqku rek ñi ci dess ñep dañ ko yek moy lu metti kenn rek ñom ñep dañ ko yek kon li len rek la ci ay waxi sahaba ci ay waxam momin sallam légi rek ñu ñëw ci sahaba yi momit niñ bëgg woon yoonenté bi sallallahu alayhi wasallam da sahaba yi kenn ci ki wu né seenu bëgg ci yoonu sallam fessoon na loolu ba nga xamné buñu massaan di togg ak ñom buñu massaan togg yoonu sallam da wuñ xam juk waaw moom dañ dan togg rek da melni ki manam xamuñ juk yalla nak wacc leen ay di wax leen ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ay yuzana lakum إلى طعام غير الناظرين إليه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يوصي النبي فيستحي منكم والله لا يستحي من الحق يعني يين جولين ني بولين دوغتي مكر يونتي ولا نيك يونتي بي لودون دالين سي جوخ نديغال وايي سولين ووي بوغين دوغي نانين مانام بولين ووي داغين دوغ وايي بوغين خيولو با بار نا نانين تسارو ndax bu len fa tok di waxtana yunus sallam ndax lolou day lor yonente bi ndax amana mu beug def ay jaamu yalla taw boba du meuna jek juk di tekkali ko ne yeen te nen lolou bu boba day lor yonente bi te yonente bi day am kersa ci wax len ko wa yalla nak mom amul kersa ci wax len ko kon da ngay gis ne borom subhanahu wa ta'ala manam mi ngi wax fi rek manam ci ñuy bayyi xel lol ñu ñew ci abou bakkar mi nga xamne moy ki gën ci xed wi ginaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jalle mom de ak bëggum yoonte bi foko takkon wessu nako ben bok na ci moy bi nga xamné yalla jox na ndigal ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu gaday jugé makka dem madina abou bakkar boba may won kërëm nekkon fa momit ak soxna aisha ak it ñenn ci wa kërëm yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñew fa daari fëgg bimu fëggé ñu daan né kan la am ku daan né xagn na sa andando bi la abou biñ ko ubbi le mu nek nusa sallam yonente bi daldi ñew wax abou bakkar dan ne ko manam yalla jox na ñu ndigal wajal manam ñu gaday abou bakkar neena ngir beggum begg ñu nusa sallam ak ngir xer gum xer ci gaday ak ci lu ba neena da fron joy ngir da fa big boy joy ta aisha neena musuma gis nit ko xamne day joy ngir mbekté kon gis nga li ak bëgg dëgg la waye loolu yëmu ci moy néena biñu and di dem ci yoon wi néena lélék Abou Bakkar day dox ci kanamam lélék mu dox ci ginaawam biko Yunus sallallahu alayhi wasallam ne ko lo jublu ci li mu ne dama bëgg bu féké na loy loré la mu ñëk ma lor bu dé ci kanam lay bayiko bu dé ci ginaawit moy mu gën ma mu ñëk ma lor niki nonu biñ duggé ba ci bir xon biñ ñëwé ba ci bir xon tumi yone Abou Bakkar dafa wax yoonenté bi ne ko bayima ma dugg ba paré bu fekke amna len lu fay loré mu ñëk ma lor yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ci ndigal bimu duggé daldi dugg tok gis am pax mu daal ci tek tankam yaronte bi daldi dugg bimu duggé fa yaronte bi nak manam dalu dikkel ko fa moy muy nelaw fekke na bobu bobu mi ngi ko tek ci tanku Abou Bakkar légui Abou Bakkar far ak jaan genn mat ko ba nga xamné dangar jaangi yek waye Abou Bakkar yewul yunus sallam waye ronkañam yi dal manam modal yunte bi yunente bi dal yewu dal koy laaj ne ko li lan la mu dal ne ko dafa am jaan juma mat te bëgguma la wona ye motax manam motax waxuma lako yunente bi ndesane yewu ci mom dal koy ñaanal yalla dal di tefli ca ca
fako jaan ji mat mu daldi mu daldi dangar ji daldi dañ kon da ngay gis ne li ak bëgg la go xamne foko tak wessu nako niki noné ci Omar ibn al-Khattab agit Usman ibn Affan agit moy bayyun sallam la yene moy Omar bëgg bok na ci bëgg mëg nusa sallam ba yonenté bi di wajal ab xaré ne kenn ku nek lu mu way mëna dimbalé na mu ko dimbalé mom mu dem xaj Allah lepp da koy indi Usman nit nek non Ali nek non sahabi ko ci tudd ku nek rek manam non la mel légui ci ghaswatul uhud nga xamné ci ghaswatul uhud fofu sahaba imam biñ si wolé né ray nañ yonenté bi sallallahu alayhi wasallam yonenté bi jenn di dox ngir di wo julit ñi yéféri biñ ko gisé dañoo daw daal koy deggmal ngir bu ko ray ndax bobu dañoo taxawon temmu ci fayu ndax li leen ndax liñ leen defoon ci badar mom lañ bëggono fayu waye nak diir bi nga xamé né yéfer yaangi daw jëm ci yunus sallam ci la ko nak julit ñi gis da daw ñom ndik liñ ci yunus sallam wër yunus sallam moy di défendre kenn ku nek moy xex fa xex bu metti ñom ñep ñu taxaw nga xamné Abu Talha ta mom dafa wone won kanam ngir fetti di ñew di dal ci deñum ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam manam moy ngir muccu moy wax yunus nan ko nahri duna nahrika ya rasulullah sama deñ defna ko mu yessa deñ moy bala la fetta jam dal moy nama jam abu dujana momit dafa teddon dafa seggon wone ginaaw ngir fetti di ñew di dal ci ginaawam ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamne bi nga xamé né yunus sallam nak fofu ci xarit ak limi metti gañ nan ko ba doron ko jasi ci lekh bi ba dereej ji dugg ci bir nga xamne Malik ibn Sinan mo ron mu ci dereej ji bi bare yunus sallam ne ko yabbi ko mu dal ne ko duma ko yabbi dal koy nan yunus wi ne kep ku bëgg gis nitu aljana xolal ke nga xamne non la xexé manam bañ ray ko waye niki nonit ci ghaswatul ukhud batayit amna ci ñaari waxambaane yo xamne ay ndaw lañ ku ñu tuddé Muaz ibn Umar ak al ibn Muaz ibn Umar de Muaz ibn Umar ibn Jumuh ak Muaz ibn Afra ni ay ndaw lañ won Madina lañ dekkon bokon ci ansar yi ci ghaswatul badar dañu ñew ci Abdurrahman ibn Auf dal ne ko ana kan moy Abu Jahl ndax degg na day ngagne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam Abdurrahman ibn Auf dal ko koy wan bim ko wone ñom ñaan ñep ñu dal di tepp ci kaw Abu Jahl dal koy door jasi ji manam ba ray ko ñom ñep dal di daw ñew ci yunus sallam dal ne ko ray nañ Abu Jahl yonnati bi ne len yekete len sen jasi ñu yekete mu taxdere mu ne len yeen ñaan ñep ko ray après Abdullah ibn Mas'ud nak fekk na mom neysan yalla daf ko bind won tank yi xagnna yel bi dafa xawona sew dafa xawona tuti Abu Jahl mas nako rombu ben diko khas ay nak mom mo dem ba gis Abu Jahl nak dal di jël jass yi dal koy dag bopam ñu idil ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam ngay gisit wax mbani niñ bëgge wonu sallam konit waye yemun ci lolu amna ci Zaid ibn Dasinata nga xane biñ ko jenné won ci hurum makka ba ngir bëkk ray Abu Sufyan da ko ne bo Abu Sufyan bobo tobugut da wone ko ma ngi lay setlo ci yalla giñlo ma ngi lay giñlo ci yalla ndax bëggon nga Muhammad nek tay fi sa place ñukoy bëgg ray su ko defé yow nga nek sa kër nek ci jamm mu da di giñna ci yalla bëgguma nek sama kër di nek ci jamm yunus sallam ak dig diko jamm lesan xolal bëgg guuy bëgg gi nga xamne non la ko sahaba yi bëggoon ridwan la ajmain waye nek non amna ci xarabet ben jigen bo xamne lesan momit bu jambar la xamne saudata bint qais suma jubu nu lañ ko wax nga xamne mom dañu ray jëkërem ba nopi ray mbokam ba nopi ray bayam waye biñ ko taggé ne ko ray nañ ñe daf leena wax na leen nuyu leen tibbi sallallahu alayhi wasallam def ñu ne ko mi ngi jamm mu ne leen wan leen mako ñu wan ko mu daan ne comme que yaron tibbi sallallahu alayhi wasallam mi ngi jamm de melni neki man dara jotuma bepp musiba dal bo xamne dolon na ma rek kon legi manam metetu dal comme que yaron tibbi ngi jamm ndaysan nga gis ne kon li ak bëgg la go xamne bëgg gu kawé la batay neki nonu yaron tibbi sallallahu alayhi wasallam ci ghaswatul uhud bimi yamale sapé nga xamné boba dafa duggon ci bir nit ñi moy de yamale sapé bimi yamale sapé nak moy bimu accé ci aw
ci ben sahaba fekk na dafa xawone genn sapé yonenté bi jël yar bi mu yoron dal ko koy tek ci bir bi doti ne ko duggal mu ne ko yonenté bi ga ñone yonenté wak biram bi sallallahu alayhi wasallam bu tedd ba ne ko fayul mu dal di ñew ba ci bir bi dal koy foon dal koy tek yaramam yonenté bi ne ko lo djublu ci li mu ne ko dama xamné ma ngi ni di jakarlok samay non te xawmu ba xam dina delu sat mo bëgg suma ci faato sama yaram mu jëlal sa yaram yonenté bi ñaanal ko aw yow batay niki nonu ci sahaba yi comme senu bëgg ci yonenté bi sallallahu alayhi wasallam fo ka takku mana wessu la ku ñi wax sawban ben momit dafa waxon yonenté sallallahu alayhi wasallam ne ko man yonenté bi dama la bëgg ba nga xamné suma la gisut moy damay wét suma la gisut damay wét ben sur mu ñew ci musa sallam mené na kanam gi dafa xaw soppé ko yonenté bi ne ko lo djublu ci li mu daan ne ko ah man dé dama manam joyu manam uma metti ngir fébar wala ben metti waye dama xamné suma la gisut damay wét té suma fatlé ko al-akhirah damay ragal né mëna la fa baña gis ngir né bu ëllëgé buñ la dugulé aljana yow da nga yek ci kaw yonenté ya bu boba man fi may nek ak fi ngay nek duñ bok su fekke na duguma aljana duma la gis waye bimu waxe li yalla wacc ayat alquran bi nek wama yuta allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama allah alayhim minan nabiyyin was-siddiqin was-shuhada'i was-salihin wa husna ulaika rafiqa kon mbokk yi ñu yamale fofu kaddi ngir ñu liñ indi won bari na waye lima wax rek yunus sallallahu alayhi wasallam mom luñ ci wax dañ ci barkelu rek waye ay ngeenelam mënuñ ci wax ba jéxal ko kon di ñaan yalla borom subhanahu wa ta'ala ñu fekk lo ñu gam gi te lepp luñ fay def ci aw yu yalla nangul ñuko sallallahu wasallam ala sayyidina muhammad wa sallim.